walhamdulillahi la ilaha illallah subhanallahi wa bihamdihi la ilaha illallah subhanallahil azim la ilaha illallah man qala la ilaha illallah fakun lahu awnan bil istighzani fahazi tariqatul jaylani inda zawil akhbari wal bayani borom Njaasaan woote tey si ñoora del siwaat ngir rek di soññewaat war na nuyee salaat tey xelu jëm ca moom góor gi waxoon na lu rëy ca moom borom Njaasaan taxul nu gis ni moom barke bi mooy borom nan xelu jëm ca moom Cheikh Bu Kunta jamonoom ñépp ko nanguloon buuri Bawal ak Kajoor ba Siin daawu ñu jóg ca moom cey borom Njaasaan liggéey di dundee ñaqam ak jàngale alxuraan ko am aajo ñëw ñu faj naar bi kenn melul ni moom nanu laxas saayuwaat wàcce kaala yi takk ci ndigg yeey borom Njaasaan te nu góorgóorluwaat bañ a jàdd dem jubal ca moom Cheikh Bu Kunta mësta génn fii te lépp fekk na ko fii gaañaa ngi daw di ñëw fii ku ney xelu jëm ca moom cey borom Njaasaan moonu sagal mënunu laa fay maam ndeke lépp yow la cey borom Njaasaan yow lambkat bi ko daj na la wóor ni sa loxo daj na moom laa fi gis ci ab sëriñ taalibeem di bay niir wa di ko tiim moom laa fi gis ab taalibeem bu masta jàng ba tari kaamil moom laa fi gis ab taalibeem buy joxe addiyaam sànni ko ca géej maam Cheikh bu ne man fekke naa ba yónneen di dem kaw asab maan keroog bi koy Jeylaani dee gunge kaw asab maan maa nga fa woon Nafisa samaam Seydina Omar samaam kiimaan yamu def du ko gisati fii dootu fi amaat cey borom Njaasaan góor gi nu sagal. waaw kay mbokki Sénégal mbokki àddina bi ñun seen mbokk Cheikh Bou Junior ñoo leen di woo ci bis bu mag boobu di bisu guddi Cheikh Bou di guddi barke bi di ci woo mbokku taalibe yi képp kuy wax rek ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah ñi ngi lay woo fii ci Njaasaan le 23 insha allahu rabbi février bu ko defee ñu màggal guddi googu di guddi Cheikh Abou Mouhamed Kunta ñu ngi ci woo mbokki taalibe yi ak mbokki jullit yi di ñaan bu ko kenn wuute insha allahu rabbi le 23 février à Njaasaan guddi barke bi